bismillahi barkeb sëriñ Saaliw waa kër sëriñ Jiili mu Seyxi Saalihu ndigal jib na bawoo ca ibnu Saalihu waa kër sëriñ Jiili mu Seyxi Saalihu ndigal jib na bawoo ca ibnu Saalihu yàlla na yàlla def mu yàgg sun kanam di woote tooli baayam ba ñépp di dem sëriñ Jiili woote na kat ay ca nu dem ca tooli ummul xuraaya jëf ndigalam sëriñ Jiili woote na kat ay ca nu dem ca tooli ummul xuraaya jëf ndigalam woonan ci bépp donga Seyxi Saalihu ak xarit ak soppe yu Seyxi Saalihu ku nekk noo ngi ci seenu sab taxawaay kun ci abal oto mbaa mu jox nu hidaay ku nekk noo ngi ci seenu sab taxawaay nang ñu abal oto mbaa nga jox nu hidaay ay ca murit ku sab sëriñ woolu faxal te bul faale kenn ku dem ak ku demul nu ñaan yàlla dem ci jàmmu del siitam te lun fa ñaan yàlla yàlla buur ne na xam sëriñ Jiili yàlla na yàgg sun kanam te lépp lum yéene yàlla may ko ci ndam sëriñ Jiili yàlla na yàgg sun kanam te lépp lum yéene yàlla may ko ci ndam amiin yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.